94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal cey Sénégal gii xam nga fu ñu jëm de diffamation daal képp ku ko def moom mën na la leer rek plainte bi day daal sa kaw Cheikh Omar Diagne ak Serigne Modou Bousso Dieng lii de ngeen mosu koo gis nag Cheikh Omar Diagne de moom borom xam-xam la moom waaw borom xam-xam la gëstukat la te yaakaar ne am na lu muy incarné daal am na tamit lu muy wane am na tamit image yu muy joxe ak di ko wane Serigne Modou Bousso Dieng tamit moom it de wax dëgg yàlla yàgg na ci mbir mi daa mel ni moom yàgg na ci politique de yàgg na ci politique yàgg na tamit di génn voilà di wax di défendre ay causes yoo xam ne waaye en tout cas daal Cheikh Omar Diagne du n'importe mo wax dëgg fa yàlla Cheikh Omar Diagne daal xam naa ne gëstukat la moom daal xam naa ne doxul ci ak réer moom waaw te xam naa ni bari na yu muy wax yoo xam ne ni ci jamono bii ñu toll nii daanaka ni muy waxee ak ni mu koy waxee da ngay jàpp ne kii moom daanaka gëmul dara te fekk demewul noonu xam nga boo xamee ubbeeku ci àdduna xam lu bari wax dëgg yàlla da ngay nekk koo xam ne nii yaakaar naa ne bu fekkee dafa am ñooy waxal am ñoo xam da ngaa bëgg ñu lay dégg yaakaar naa am ñeneen ñoo xam ne daanaka loolu duñ ko soxla duñu bëgg yow maanaam ngay wax parce que am na ñoo xam ne ni bëgguñu kenn koo xam ne dafay yee kenn voilà man damay gis ni am na ñoo xam ne fi mu toll nii dañuy wax te li ñuy wax dafay yee ñu bari voilà am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñooñu moom arrangé wuñ leen arrangé wu leen ñiy def loolu arrangé wu leen mais adduna bi li ko suñ Muntaxa Mbakke waxee rek yàlla na ko fi yàlla yàggal te ànd ko wér bu ñëpp jàngee rek mu neex bu ñëpp jàngee rek day daal di neex ndax kenn ku nekk da ngay xam te boo xamee voilà mi ngi noonu xam nga loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la moo tax ñiy jàngale adduna dafa toll foo xam ne dafa am ñoo xam ne ni dañuy jàngale xam nga yu baree bari dafay am nit ñi war cee indi seeni xalaat wala war cee gëstu waaye duñ ko def ndax da ngay xool tey ñu baree bari dañ doon wax naan dee gi amoon ci Abdoul Aziz Dabala ak Wally voilà li tax kenn ku ci nekk di joxe ay information mooy ñi nga xam ne dañoo waroon di jox ay information ñooñu tey jii joxuñ ñu ay information loolu rek nekk ci seen bopp ba réseaux sociaux xew kenn ku ci nekk génn di joxe ay information parce que bu fekkoon tey jii ñi nga xam ne jàpp na ni ñoo war a joxe information ñu leen di xaar ci yu mel nii pour ñu mën ci am ay information te ñooñu bu ñu ñëwee yaa ma gën a xam seen bopp dong lañ fiy nekkal léegi nag réseaux sociaux ñëw bi mu ñëwee nag kenn ku ci nekk yor sa plateforme di joxe say information nga xam ne tey jii bari na ñoo xam ne doon wax naan tey boo xoolee ci réew yu mag yi yu mel ni bu amee dañuy xool télé bu mag lu ci mel ni RTS voilà bu ko defee ñi ci war a wax dem foofu noonu taxaw wax bu ko defee ñëpp voilà mën a dal mën a calmé wu mën a xam nga bàyyi xel